kenn ëppalewul ci Sëñ Touba kon rawatina nag bu dee yàlla boole na ñoo njabootu Sëñ Touba jaarale ko ci Sëñ Fallou Chouaïbou jaarale ko ci Sëñ Cheikh Salih jaarale ko Sëñ Abdou Daaru Muxti jaarale ko ci sëñ su bëree bëri ba Sëñ Bass Porokhane mi nga xam ne gannaaw bi ngeen ko yónnee la ñu xamante ak moom waaye ñu gis ci moom lu xam ne doy nañu ba digoon naa ko ne ci weeru koor gi naa ko seet si Porokhane te dinaa ko def bu ñu waree kon ñun kenn ëppale ñu fii ba pare ñëpp bokk ànd ak ñun di ñu jàppale tey fukki bakkan ak ñett yoroon fukk ya ci jabootu Sëñ Touba lañ bokk kon loolu wane na ñi ànd ak ñun te ñi ma àndal ci politique mu commencé Sëñ Bassirou ñun Sëñ Cheikh Thioro Mbacké Sëñ Bass Sadis ak yeneen ak ñeneen la ñuy yëngatu ñun boo ci génnee rasuluna nabiyuna muhammadu abdur rasul tamaam samadu hama wasibul bi amanati musib no jamil ilayna qadib yaqul man qiyana dal wa karma malaktu bi rabbi ma بمدح الذي